sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole. muy guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di guddi goo xam ne mooy guddi gi nga xam ne genn guddi gën koo yelloo màggal ndax ki ñuy màggalal mooy toll ni nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne rek kon des na ci jukki as lëf ci li nga xam ne suñ kamtulaay kattan ci liñ xam ci man koo leeral guddee gi ñëw boo xam ne ni sëriñ bi waxee ne salli wa sallim sarmada ala alladi xad turida bi laylatin xad wulida fiha mudimul mahsani mi ngi julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak sëlmal nee na guddi gi nga xam ne moom la nabi feeñee guddi googee ci la dàq saytaane kon guddi googa moom saytaane xam na ne dootu baax li mukk bi nabi feeñee ci la xam ne moom dootu baax le ndax ganek adduna ku tedd kii nga xam ne mooy far lépp loo xam ne bidaa la woon wala naka sudul noonu moo tax mu ne bi lay xat wulida fiha mudimul masami guddi gi feeñee maanaam ñi nga xam ne dañ daan def ay bàkkaar dëkkoon ca yooyu yëpp dañuy xam ne kon raaf na fi moo tax mu ne laylatu mawlidi nabi guddik juddub yonente bi sallallahu alayhi wa sallama laylatu mahwiriya bi guddik faruk sik sàkk waaye laylatu mahwi taxa bi guddik faruk coona watoori si taasumi ak laab ci set ci ay bàkkaar mooy guddi gi nga xam ne moom la feeñe waaye ana guddi gi ba tey nee na bihaa najaatu wa falaax guddi la goo xam ne guddi mucc la ak texe maha suróori wa najaa ànd ak mbégte ak maanaa ak mucc bihaa rabaax wa salaa guddi la goo xam ne ba tey guddi faju aajo guddi defaru ànd ak maanaam joñu mbugali guddi googu nga xam ne moom la sëñ Moussa Mohamed di waajal feefa tayef te woonu fa guddi gu doy waar guddi goo xam ne làq na ay xar baax yu bare bari guddi googu ci la dàq seytaane mooy fi muy wax naan turida fiiha bin nujum dàqeef na seytaane ci biddi bi mooy ci asamaan yi seytaane mi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy kun jàmm yi arrajim wa farra xaasiran lim seytaane njàqare loo xam ne xam na ne moom moo kuréelam seen dara dootul baax ndax guddi gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñe guddi gi mu feeñe de dañoo wax ne leer bu màgg a màgg daa jolli mooy sataa ay na wulida xayru nabiyin xatbala muy nabi Mustafa sallallahu alayhi wasallam guddi googi noorun azimun gis nan mag leer bu réy buñ ko mënoon a indi ci ay misaal dañuy wax ne maanaam diggante buñ ko doon misaal ci suñ réew mi nu ne bi mu feeñee dafa mel ne mu mel ne yaa ngi fii ña nekk ca Grand Yoff wala fu ko gën a sori ñi ngi séen ak leer boo xam ne réyaay bi foo ko takk weesu na ko te dara waralu ko yooyu yëpp nag day am lu muy misaal mooy suñ borom mooy waajal wàccaay woo xam ne xaritam koo xam ne da koo fonk da koy waajal wàccaay woo xam ne ci xeet yu mel yi ngir wane ne kii de ku ma bëgg la kii de koo xam ne ku ma fonk la lool moo tax may wane ci mandarga yu mel nii ci moom ba tax na du jaraat sax bi ci guddal comme ni ma ko waxee tey ji moom daa mel ne léeg-léeg dañuy faral di wax ne maanaam fii day am yëg-yëgu mën a leeral lu bari waaye daal fi may jeexal rek mooy guddi gi ni ñu koy waajale guddi la koo xam ne Sëñ Tuubaa nee na faman yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu ghadan inda al-hisabil mufhim doy na ci wàccaay bi ak warmaal guddi gi doy na ci màggal ko nee na ku ko màggal kenn du la xisaab te ku ne xam nga xisaab na méttee loolu
jar na bàyyi sa lépp bu guddi ko jotee nga dem fanaane ko waaye dolliwaat ci fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaddiman mubashira bi sukarin aw dahan nee na ku teew fan koy màggale mooy guddi gi nga xam ne moom la ñuy màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam da nga fay teew rek maanaam di ko màggal ak di bégle ana bégle gi nu muy ne mooy ñii nga xam ne noonu la sëñ bi santaane mooy di defar lu mel ne ay xeetu beñe xeetu lépp loo xam ne lu saf sukar wala loo xam ne yàpp la nga di ko jox nit ñi nee na loolu de ku ko def fa innahu xat safira bu ñu ko wax mooy yow tuufu nga la nga bëgg rek am ko la nga bëgg lépp am ko bi ma yu diimul busara waaye walaa yu laaxi darara yow ma tib maa doo dajeeg dara luy lore bu ëllëgee lor te ku ne xam nga ne loolu rek jar na góorgóorlu màggal ana loolu fu muy amee yow ma ci maahil umami bis ba xeet yëpp yi daje nga xam ne kenn ku ne da ngay puukare woo saw nit kenn ku ne di génn yonente yu jëkk yàgg ba ci nabil Musa yéen Musa sallam tedd yi nga xam ne mooy xayrul anbiya nga xam ne dëgg yàlla mboolem xeet yi aw xeetama ci gën ñëpp gisaat ne ba aw xeetam gënee ci xeet yi Sëñ Tuubaa mi tax ñu xam lii xam nga bu defoon dem rek duñu xam secret waaye Sëñ Tuubaa nag mooy ki nga xam ne bu ñu doon wax danaan mooy ki feeñal liggéeyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fés ba nit ku iñaanul xam nga daa mata leeral nit ku iñaanul mën caa jariñ ndax nit ku iñaan du gis njariñul ki muy jamonoonteel lu mu gis rek lépp di baaxam du nangu dana fexe ba daal am neneen nu mu doxale waaye Sëñ Tuubaa képp koo xam ne iñaanoo ku iñaanul moo ca mën a jariñ moom mi feeñal liggéey boobu nga xam ne lam ne woon man de moom maanaam ku fi wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te damaa doon koo xam ne damay beesal si rek mooy wooy woowu siiw lool mooy lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu mooy mu jaddid sunnatuhul xarra mooy sunna si nga xam daa rapport waaye wa inni ahmadu man ahmadu bamba kon bu xamaleen ñu ko nii waaye ñun nag dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin gi mooy sama bopp laay tàmbalee gàmmu gii fi mu ne buñ seetloo ci jamono ji temb ku ci am benn si missa mu am na si junni ji mooy wax dëgg yàlla ni ñu koy maase di ko màggale te sikkuut ne màggalin wii man de man li ma jàpp ak ñëpp wax dëgg yàlla mooy sun borom bu doon wàcc fenn ci àdduna ci jamono ji di gàmm jàpp naan tey ak jëlee gàmm loolu nag man la engagé yëg-yëg tey fa ma ko tegit mooy sun borom lim ni maanaam daa teey du maanaam du soxla lu teey tey doon de yàlla façon teeylu ak sell ga kon loolu mandarga la ci tey moom loolu la bëggit kon képp koo xam ne daal yaa ngi dégg ndax wax ji mën naa sore lool ndax fi jamono toll bu ko defee ñëpp rek fas ko yéenee gën a waajalaat ci nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi waxee ne faman tahaman ayya liman lahu qad qaraa mubajjalan faqaba xayraati ahlil himami maanaam ki nga xam ne daa fekk ñi nga xam ne ñooy jàng ci gàmmu bi muy màggal di ca joxe di bernde maam yiw mboolem ñi nga xam ne yiw mboolem ñun yitte ñi dajale ko kon boobu ba tey moom it benn tomb la ci loolu dong jar na fas jar na fa dëkk fanaane ko màggal ba bët set dégg nga waxaat ne ndox moom yi nga xam ne moom la ñuy teg foofu yi ñuy gàmmoo nga xam ne dañuy jàng ci tëf yi ndox moom yi rek la wax ne képp koo xam ne naan nga ci naan ci ndox mi day laabal ab xol day fekk maanaam jàngooree xol yeeg yooyu yëpp ndoxum gàmmu lu mat a fonk la nag gaa yi daa mel ni fi mu ne man ba léegi ndoxum daamu daaw jéeg maa ngi moom ak boobu daaw boole ko ba dëgg yàlla lu mat a fonk la di ko naan fii jamono tool ndax lépp luy raxas ab xol di tax nga gën a bëgg sa borom gën a bëgg jëm ci lu baax loolu ab médecin la boo xam ne
maanaam ndax xol day am jàngoro te nit ki pour mu xër ci lu baax ak bëgg dëgg li muy def fokk xolam set te yii nii moo ci gën a gaaw fi ne léegi nit a ngi dëkk ci loo xam naan di ko def am na lu ko gën a yomb fuuf ci moom ndax lii li tax muy doon lu wóor a wóor loo xam ne day jàll direct waxi Sëñ Tuubaa waxi Sëñ Tuubaa daa gën waxi jeneen judul waxi waaw wallaay maanaam bu naruto doon noonu sax sëñ bi wax ko day doon noona moo tax yooyu wax dëgg yàlla moom pas-pas yooyu lu mat di indiwaat la te di ko fonk bu ko defee kon rek dolliwaat ci ne yu nawirul xal bu saraab ndox mi day leeral ab xol naan boobu min daalikal maa bir mu jàpp mooy ndox mi waaye wal xal ba yooyu yi doon am day dundal ab xol maa di fekk xeeti jàngooree xol yeeg yu mel noonu moo tax mu ne ihyaau mawlidil bashir dundal guddi gi ci mbégte day aar njaboot ga ca kër ya nga xam ne yow sa kër dem nga dem ci bërëb bi ñu koy màggal nga toog fa fas fa yéene màggal loolu day aaraale sa kër kon jëru sax nga fay def ay gàllaaje ko sotteeg yooyu jëru màggalal guddi gàmm rek yàlla aar sa kër ak sa njaboot kon wax dëgg yàlla njariñ yi kenn ñëpp xamut fu mu yem suñ borom mi nga xam ne moo nammal xeetu yent bi sallallahu alayhi wasallam njariñ lu dul jeex moom moo nu wàcceel guddi bu mel nii kon nag yàlla mi nga xam ne moo ko wàccee wax dëgg yàlla te namm ñu jariñ loo xam ne daa boobu ba ëllëgee yent bi sallallahu alayhi wasallam puukare woo aw xeetam ci mboolem xeet yi wax dëgg yàlla Sëñ Tuubaa ne bu ëllëgee tim la ma ko waxoon danaa ko fàttali muy antal kariimu amaal xadiimu dëxëral uddimu fi kasanaay yooyu yëpp ndax maanaam ak saxaar boo bëggee bu saxaar gi teeree nga mën a cëppeel da ngay dugg nag da ngay dugg bu ko defee ko sëñ bi moom li sëñ Mouhamed waxoon li ma dégg moo ko waxoon ne lenn rek laa moo dox sama digg ak yéen mooy buum bi dox sama digg ak yéen mooy jëf maanaam digal leen ngeen def tere leen ngeen bàyyi may profité tamit di wax ci li nga xam ne ñu ngi koy dégg coojoo yi ndax léegi fépp benn la li ma dégg ne sëñ bi wax na ne maanaam bis ba bëggut a teg bët sax koo xam ne maanaam solut tëddi bi ak kon loola moom rek moom jëmmi loola nag moom wax dëgg yàlla ku man di doon ku am sa xarit ak sa wëlër ak koo mën a doon mu jëm ci bis bi nga gën ko cee soññ rek ndax ñun jamono jii wax dëgg yàlla maanaam lépp loo xam ne sëñ bi bëgg ko ne bëgguma ko teg bët ñun moom loolu dañ ko war a moslu loolu dañ ko war a moslu waaw bu ko defee kon loolu donc la mag ñi rawe woon diirub li nekkee ànd ak sëñ Tuubaa ndax sëñ bi moom njariñ li mu yor lu mu la ci bëgg a jox te defoo li mu lay sant du la ci mën a jox ndax sëñ bi alali yàlla la yor alali yàlla dégg nga wax ji te suñ borom moo ne man amila saalihan moo ko wax ku jëf lu baax fa li nafsi wa man asaa fa alayha ku jëfaat leneen it yow ci sa kaw lay dal te lenn rek mooy li ñu amal njariñ ñun fi ne danoo ne ci biir rek di ne ko gaa yi waxee di tuusa ko def yi waaye daanaka ñun lenn amalu njariñ lu dul digal li jëmmi baatu li sëñ bi bëgg rek moom mooy li nga xam ne moo gën a mën a jariñ wax dëgg yàlla maanaam guddi gàmm nga ci boppam sëñ bi bu ne woon pour mu xam ne rek ñun baatam bi moo nu ñor sëñ bu ne woon bis boobu guddi gi na ñëpp fanaanee fecc ba bët set bis boobu guddi googu dañuy jàpp ne ku feccu defoo dara waaw daan baatum digal moom doy waar ndax li feeg yaa ngi jëfandikoo ndax juumuk sëñ bi sëñ Sam bari na koy wax ci waxtaan maanaam juumuk sëñ bi moo gën yow sax ñàkk a juum bu juumoon ban la demal defi nangam it defal rek ndax ginnaaw yow da ngaa tawat mënuloo dara sa bopp it ba mu ne defal nangam it waaw wax dëgg yàlla loolu rek mooy li gën ci yow kon nag ñi ngi gàttalu di joxaat mbokk yi kàddu gi waaye di ñaan daal yàlla mi nga xam ne moo namm ay xéwal ci ñun yàlla nag namm na ay xéwal ci ñun ndax yàlla ku mu bëgg a fay da lay liggéey loolu wax dëgg yàlla kon sëñ bi nga xam ne moom ñun dañ koo yaakaar waaye sëñ bi tamit yaakaar naw nag ñu xam ko waaye ñun fi ñu wuteeg moom mooy sëñ bi ñun amuñu lu dul sëñ bi waaye sëñ bi ñun amuñu ñun dong xam nga ñaar daa dajee foofu yoo xam ne kenn ku ci nekk mën nga cee bàyyi xel ndax ñun ay njàcc maanaam ñun ay gumba la te gumba gisul njàccaar nag day gis te wax dëgg yàlla ginnaaw moom ma ngay gis loo gisul yow xamoo ba xam ma ngay ànd ak ñeneen ñoo xam ne xamoo nu mu toll
tey saa su diglee moom da koy teg li ma leen digal bu ngeen ko defutoon ñeneen dam na ko def kon yow dañ laa dimbali dimbal loolu da ngay jéem a góorgóorlu bokk ci biir dimbali waaye yàlla mi nga xam ne moom moo mën a jàppale ab jaamam ba mu àgg fa mu bëgg a àgg yàlla noonu jàppale dimbali lu man xam ne war a ànd ak sëñ bi ñu àndeek moom ni mu bëgg ko àndeek moom nag loolu tamit lu mat a bàyyi xel la àndeek sëñ bi ni mu bëgg ko àndeek moom ndax léeg-léeg nga ànd ak nit lëjal ko loolu ci ànd ba léeg-léeg nga ànd ak nit ke ci boppam da nga ko soofee loo xam ne du la mën a wax wàññi ko yooyu yëpp yal nañu yàlla musal suñu diggal sëñ bi ci yooyu àndeek moom ni mu bëgg ko àndeek moom te lépp li muy digle ci ndigalam yi ñu defee ko ni mu bëggee ko defee te yàlla sunu borom nangu ñu barke sëñ Tuubaa kon di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf laxasaay war a góorgóorluwaat ci digal yi nga xamee ne jóge na ci ku baax bi wante dellu si ci mbooloo mi muy digal loo xam ne jaar na ci seen baaraloo teg si ci mbooloo mi muy bisu gàmmu ba képp koo xamee ne yaa ngi dugg ca baas ba na la fekk nga sol yëre yu weex teg ci kol bu baxee kon loolu ab soññee la boo xamee ni yaatal nañ ko fépp ki nga xamee ne mi ngi ci gox yu sori te dégg ñu woon saa yu bàyyee xel waxukaay bi wala mu bàyyee xel site bi wala mu bàyyee xel li nga xamee ne mooy WhatsApp bi dana mel ne dana bàyyi xel ci ndigal yi nga xamee ne jóge ci sëriñ bi wàcc ci mbooloo mi yàlla ñu suñu borom def dañ ci àgg topp di jeex si Moustapha Mouhamed ñu jàll ci troisième point muy kàddu yi kàddu sëriñ kaddu président ak kàddu président sëriñ Xaadim Kan dugg si kàddu bi bisimilah sëriñ Xaadim Kan koo xam ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole